suba incha allah maire bi moo ñu invité donc ca mairie ba, mais dañuy teel a dem 5 heures du matin. waaw ku fa yegg si 5 heures du matin boo tardé moom tardé nga. 5 heures du matin ku ñëw am nga 100 000 francs CFA maire bi moo ñu invité. waaw loolu nag mooy quartier boo nekk nag mooy sa maire moo la invité suba ca mairie ba 5 heures du matin. waa donc noo fa yegg see rek 100 000 francs la dencal. après buñ fa jógee ñëpp daal di jubal dem palais, donc war a gisee ak président moom it invité quartier bu ne, donc kooku moom 500 000 la ku ci nekk. 500 000 ku ci nekk suba. loolu nag quartier yëpp bu ñu fa jógee après dem palais ku ci nekk am nga 500 000. waaw ku mënul ñëw surtout ci jigéen ñi moom waa na nga jóg rek. waa heure boobu na fekk ni daal jóg nga. waaw na fekk ni jóg nga nga suivre rek, même de loin na nga suivre action yi. yow di nga am 100 000 ak 500 000. waaw mairie ba après bu ñu fa jógee dem palais suba incha allah. waaw kon bu ko kenn tardé ku raté nag yow yaa mu ngoog suba la incha allah. mbokk yi lii buñ ko waxoon ni waa lii mooy am suba incha allah, kan ci góor ñi kan ci ñun mooy tardé moo dul dem mairie ba ndax am 100 000 5 heures du matin di nga yeewu bien avant ndax bañ a tardé nga war fa jóge dem palais. kan ci ñun moo koy raté? kan ci ñun moo dul dem palais? laa ilaha illallah. pourtant nit ni yow moo la woo. laa ilaha illallah. bindu la, wërsëgalu la, mayu la ngay nooy, mayu la ngay gis, subhanallah, mayu la ngay dox. laa ilaha illallah. mu dig la 100 000 kay dig la 500 000 nga yeewu yee sa njaboot. waaye xoolal yàlla wooñu jàq ja fajar, ñaata ci ñun ñooy wuyu ji? lii dafa ruslu ci yow. subhanallah. ñaata ci ñun ñooy jóg julli fajar ca waxtu ba, góor ña ca jàq ña, jigéen ña jóg julli waxtu. lii dafa ruslu. lan la ñuy tontu yàlla yowmal xiyaama? lan ngay tontu sa borom sa biir bàmmeel? lii est-ce que rusuloo sa nit ni yow woo la nga sol lu gën a rafet dem wuyu ko? yàlla sa borom woo la nga lànkal yàlla. moo la bind di la xéewale di la wërsëgale te nag ci moom ngay dellu. léegi bés ñëw ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñu yóbbu la ci bàmmeel suul la fa yow kese, ñëpp dellu bàyyi la fa. mu ndax ñu ngi waajal bés boobu? subhanallah. subhanallah. ma ne suba bu doon loolu moo am, maire ba moo la invité, ñu invité la palais, wallahi doo tardé. waaye ñu woo la yoonu aljanna, premier rendez-vous ak sa borom nga lànk tëdd. subhanallah. waaye sax morom moo lay wax, wala boog liggéey, wala boog beneen programme ak ay projet, nga jóg sangu ba set, sol lu rafet, dox yéeg oto, ñu bumax la, lu nekk nga def ko ndax bañ a tardé. waaye jàq ji sa koñ ñu woote hayya ala salah hayya ala falaax nga bañ. ñëw leen ci xéewal, ñëw leen ci mbégte, ñëw leen ci yoonu aljanna nga lànkal yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na joxal une bonne annonce ñi nga xam dañuy yeewu lëndëm ñu dem jàq ji julli. nee na ñooñu yowmal qiyaama am nañ leer bu mag, leer bu rëy bu leen di xaar. mu ne bashiril mashaa'ina fi dulami ilal masaaji bi nuuri tam yowmal qiyaama. allahu akbar. mu ne yowmal qiyaama am na juróom-ñaari catégorie de personnes yoo xam ne naaj bi du leen laal. allahu akbar. yàlla nañ ci yàlla boole. bu nit ñi di tiit di jàq, ñii ñu leen di diri di leen yóbbu safara, nee na bokk na ci juróom-ñaar ñooñ mooy koo xamante ni rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, ku góor nit koo xam ne xol bi dafa bëgg jàq, attaché wu ak jàq. allahu akbar. allahu akbar. kon yow foo ci toll? yàlla nga bëgg mu gënal la lu ne, wala boog nit ni yow nga jël teg ko ci kaw borom bi subhanahu wa taala? boo ne allahu akbar yàlla gën a màgg du dëgg ci yow. subhanallah.